Hello, our wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed. And please do not forget to turn on the notification bell. Follow us on Instagram, ACCTIVE.TV. We are also on Facebook, ACTIVE Space TV. Finally, Gorgui Mboup, the man, the famous man in the Gambia when it comes to torture, when it comes to brutality, is out to talk to Gambians about the issue trending on social media. Mbadi wolo Gorgui Mboup. Afan felenta diamuta kuola kuol miyalan ku wolewe kering alingan lamoy. Gorgui Mboup fan lambadi wolo afan felenti abe diamukang. Mandi ngol ko chokoro ka dia wolo fangale da kono Gorgui Mboup afan ferenti afintita ka kumol fo kol mu yalon ko mol ba to ku yakan kol mu na nyin kuma tal kendege a pour ka side killing jube story la o dam ma manyana kela alinga lama Gorgui Mboup fanana. It depends on you guys. Nadia tale alela de alala Nadia tale alkana lala but ali yela mala kuma kan wala nin hakilo Gorgui Mboup atam moldum yalon ka to kuyata bakela data a tiaral sila kumol fo jemu yalon koy man soto andung afelenda to ba kuyaka hansa Gambia banko kan bar a nyina soto alafta ka mon fo Gambia dingoli ali la mala kuma kan wala lamin kuma se ku neka mu dem wax ku neka mu dem wax ku neka ne ma boy amna kuy ñew fi mu ne nangam manelen bayilen ko mu wax fu neka man Gorgui Mboup bañuma kuy wax way yalla mi sede mom dina xam be pare ñi xam dega ci rew mi ñom dinañ xam lan moy dega dinañ xam kan moy Gorgui Mboup nit ñi xam nañ kan moy Gorgui Mboup bro dinañ suma togon fi I am trying to make money nikon man luma prosecute ci nit in 2 years I am telling you is 287 nañ ma wax ban record in the Gambia mo musa def 287 according to our record lañ prosecute in 2 years of yesterday 2 years all kind of cases robbery theft arm attack ñun def nañ fi lu nekk bi Gambia ku nekk jappal nañ ko ci dekk bi fi ku bon ku nekk nit ñi lu ñoo joy yëp ñun ñoy farcé ñongo so man suma togon pour amoni da nga gis ko xamne dafa ñoo fi mu ne ma dimbali ma ci suma caisse ma joxal nangam mané ko borom dem court mu ma gëna lool because moko jëlé mu ngi melni man Gorgui Mboup may sata ma dé suma ñaka mo ma gëna lool non suma du dimbali nit ñi ni kon caisse ci ñoo wax duñ dem court ñun ñu fay gëné télévision fo ñun fi ci dañ la yobu court bro gi nga taxi yi taw ni ñi yob dañ commit acts against people nit ñi ci biir seen moto yi mostly jigéen yi lañ dé dañu ci seen kaw ñu dañu ci kaw moto yi nga gis ni yob aléli satcha la all these vehicles aléli satcha la te yob man Gorgui Mboup ak suma team ñun ñoko dem té waye man suma nekkon keneen I can be somebody else ci kaw lolu because fi nit ñi so jëlé seen alerte billahi dañu dem wax ko it's a matter of most dinañ ci am evidence correct evidence lamine na baye li mo dox di wax Gorgui Mboup mo jël suma xaliss man jëluma Gorgui Mboup légui gambien yi mang leena ñaan media bi mang leena ñaan légui luy sétal mbir mi moy marabu mu ngi ci dëkk bi wax légui media house nañ ko marabu mi mu ñëw to su fekke ne lamine mu ne bor sista jabaram boroda moko wax ne gaay de anti crime dañ ñëw fi ñu collect xaliss bi nañ o koku nonu su fekke ne ñom ñu ne Gorgui Mboup is difficult to get yes because of man dama am piaro koku mo wara wax ci man suma tour du man legi nañ o ñooñu ñooñu ñu ci dekkal la o ñooñu ñu ngi deglu only one side of the story Gorgui Mboup mu ngi ne tek because dawul ma green light pour ma wax legi ñi nga xamne ñooñu nekkun anda any disciplinary force legi nañ o ñooñu ñu collect len ñu laaj marabu bi ñu ne ko legi ndax li ñoo wax degal ndax du degal ñu luñ def lu lañ wara def yobu nañ marabu bi ko fofu lañ am munu ñu dicter code bi ne ko tay nga def ni munu ñu dicter code bi ne ko sa nga def ni it's not our soul is to make sure that we prosecute the marabu based on the evidence that we have gis nga bro billahi am nañu ma text evidence bi dina ñew ñu ne dinañ ma text evidence lamine dafa am problème europe because dafa jël nit ñi sen halis pour ne dina len dinal moto dafa jël nit ñi sen halis pour ne dina len dinal land lamine ñew nek in a flamboyant lifestyle lek xalis ci jangour yeb legi muy out fu mo wero pour mu ne Gorgui Mboup legi su ko defé ñooñu suñ ko waré su dinañ no lamine xalisam bi dañ ko lekka gis nga kuy wax na nga bay sa xel bu baaxa baaxa ba man dom la dama am yaay dama am papa dama am jobor let people know what they are saying lo ma bañ haral da nga am ci man yoon man munuma tobal suma bop manen joxe suma bop interview
dama am pour am green light pour ma dem joxe suma fa interview ñu ma saga ci téléphone bi dima wax nan ma yo domi haram mi baro nga nañ ko bayyi man duma politicien ñaan na len duma politicien ma ngi dégg ñu ngi wax nan ma yeb mol arrest trieste jotna man is my duty anybody in this country who want to bring in crime man gorgi mbob dina la arrest this country must be stable it is governed by responsible people be par ñun dinañ make soné people go out safe people sleep safe and their properties are safe that is the duty of the anti-crime and we will make sure that this thing is done as long as this anti-crime unit exists there will be total tolerance in this country fi ku satcha dinañ la outil dinañ la indi dinañ la book dinañ la process dinañ la yobou to justice that is my say on lami ki naka aliou and lamin's issue lol la si ham ma nge gërem ñop di bañ kenn deglo ma xol té nañ ma deglo ak xel suñ ma deglo ak xel dinañ xam actually man lima wax ndax degala ndax du dega marabu ban ci deka bi ñu ko bëlel mu ci deka bi marabu family mu ci deka bi lamin bro jarbatam buma wone koko ko bolé marabu bi mu ci deka bi nañ dem ci ñu laaj la suñ laajé ñu dinañ lañ wax nangam kuñ wone koko ñu jox xaaliss bi koko mu ci deka bi nit ñi dinañ ñoo mu ñu ne ha toñalem nga ko do di la wala man ke toñati man ko do di la lool rek sa dal na affaire bi because yo soy wax nan dañ mu ne dañ ko yobu ci ñaara marab this time lool la wax légui nani na journaliste anda ak lamine besi marabu bi ñu ne ko ndax lamine ñew na fi ndax lamine bu mu fi ñewé nangam gi ak nangam gi mo fi xam marabu bi dina len wax because munta change marabu because na halat ne su defé change sof marabu rek amna marabu bu mu yobu won headquarters de ñun dinañ ci xam dara so su féké dafa dem mu complot ak nit koku ne ko dégalay tamit ñun dinañ ci xam dara so li la amone luma wax mang leena gërem di len santa ci sen ñew bi pour mu lèr dafa wara leer pour nit ñi xam lan moy djega jere jof ma nge wax wa rew mi yob saka suma njobot ma ngi len di massaw suma njobot sona nañ because of lu nekk ga ñu ko dega mu ngi len na nahari so ma nge ñaan ñop IG ma ngi ko wax ne ko fitna bi gaay di wax ni nako jël in good faith because IG ñun xam nañ ko mamour job nekul kuy jël ci loxo xalé mamour job nekul kuy sante xalé lu bon mamour job du mag mu bon Mamour Diop tay dafa taxawal Gambia Mamour Diop dafa taxawal police bi ñun police bi xamnañ fan lañ nekkon ak fan lañu Mamour Diop tek tay especially this anti crime unit xamnañ ko Ablaye Sagnam garan ko wax lu nekk ci li man dina jël xaliss may ko jox Mamour Diop wala may ko jox Ablaye Sagnam wala may ñune ñun ñeneen man Mamour Diop Ablaye Sagnam ak Sow is that a good thing aji c'est responsible passing Mamour Diop suma jëlone xaliss mo ma ñu ka prosecute Mamour Diop bokuma mom day bokuma mom dara liggey rek motax Mamour Diop ñama kay liggey lo rek la xam so jere jof thank you very much ñu ngi lan la ci wax ben la ci rek waaw ana sen bëre bi bu bari dañ lay wane da ngay dédo nit ci mu gëna leer mané pour mu leer bro gis nga li ma la jëk wax moñ soy fight criminal criminal dafa génn outside pour mu fight la ñun suñu joté criminal rek xamal né ci arresting spot bi so résister arrest dinañ make sure ñu arrest la way pi ñu indi la fi ñu la tié di la do bro man gor gi mbop tay ma ngay djublu ci 50 years man gor gi mo passena dor ci nit ñi xalé di len dor di dor nit ci koy astaghfirullah balal ma wax bi ci private party domi adama nga teeku diko dor mu ne man dama ko dor ngosi ana ngosi damay ko dor ngosi lolu ban passé wax la wopu ñaaw la nit ñi tok diko dega ku nekk di dega lolu nonu nit ñangi fele ne xam nga dafa am lo xamne nañ ma balal buñ ko ci dugal buñ ci dugal politique nañ ma balal thank you thank you thank you very much.